Abbas Sidi Ahmed al Hindi jógee ci aj ga Sidi Abul Abbas Ahmed al Hindi bi idni Cheikh daf ko daf ñoom ñaar gisantewuñu ci zaahir dañu bindante mu ne ko man de amuma ndigal nag dajeeg ak nit yi waaye yow laa fi doon xaar c'est vous que j'attendais c'est à vous que j'attendais yow laa doon xaar ba nga ñëw balaa ma fàttu ndax yow yaa war a doon sama mbóot yaa war a doon sama secret man ñaar fukki fan ci tabaski bii lay faatu bi mu bindee loolu ki nga xam ne mooy bëkk néegam wala mooy xaadimam ne ko sang bi man fukki at ak juróom-ñett maa ngi ci sa service benn waay bu jógee al maghrib rek nga ñëw nga ne moom moo lay doon mu ne ko yëf yi nag dépendrewul ci man su dépendroon ci man ma jox la ko wala ma jox ko sama njaboot waaye mu bind Cheikh Tidiane ne ko maa ngi lay dénk sama njaboot gannaaw moo fi jógee maa ngi yow du ñu gisante waaye di nga gisante xutbu bi nga xam ne moo tudd Seydi Abdul Karim Samma mu ngi woon al Madinatul Munawwara Seydina Cheikh jógee Makka Madinatul Munawwara tase nag Seydi Abdul Karim Samma ba am na lu ñu waxante waaye charte yam ko tegaloon Seydina Cheikh àndu ci yooyu charte yooyu ba mu jógee waat foofu nag demaat ci Cheikh Kurdi Mouhamadul Kurdi defal ko ijaaza ci xalwati foofu la jógee nag war a demaat Faas ak jaar gi mu jaar Tunis ak Tel Messane bi mu demaatee Faas ci yoon woowu ci la daje Sidi Harazim bi mu ñibbisee danga ko nag su man du ma toog ndax dama war a génn dem ci Abu Samboon walla bi Sidi Cheikh fa la demaat nag foofu la ko fat ku ñëwale xam ngeen ne Cheikh Tidiane gis na yonantu bi lu bari ci nelawam am na benn géntam gu muy wax ne bi muy ndaw dafa gis yonantu mi ngi sallallahu alayhi wa sallam war fas am mu koy muy wax ne su ko nuyoo fekk mu ngi war wala am na beneen géntam bi mu koy gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi julli mu ne su ma ko dabee ci ràkk bu njëkk bi dinaa am li ma bëgg ci sama partie dund bu njëkk su ma ko dabul ci ràkk bu njëkk bi mooy su fekkee ci deuxième ràkk bi laa ko fekk sama mbir ci sama ñaareelu xaaju dund lay nekk moo tax mbiram ci ñaareelu xaaju dundam la nekk ndax ci ràkk ñaareel bi la ko dab bi muy gis yonantu boobu mi ngi am ñeent fukki at ak juróom-benn wax naa démb ne ñeent fukki ak juróom-benn mooy yéen ñi def jumal mooy adul wali waaw 6 la lam 30 ya 10 boobu il avait 46 ans fa la ko yonantu feeñu nag yoon wi nag duut nelaw mun ko feeñu fekk mi ngi xoole digg bëccëg moo ci la amee fatxu al akbar lu tax parce que képp koo xam ne am nga fatxu sa fatxu mi ngi màggee ci ki la yàlla ubbi moo tax suyoox yi mu jaar yëpp mënuñ ko woon a ubbi lu tax parce que kon ni mu mel du ko mën a mel nii maqaamaam mooy raw maqaamay sëriñ yëpp moo tax tamit fatxum ci loxo yonentu yàlla Muhammad rek lay nekk sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne jaar nañ sëriñ yëpp waaye yàlla joxuñu li ñu doon wut ci ñoom yàlla li ñu doon wut ci moom mi ngi ñu ko joxee ci loxo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu nag ne ko bàyyil bépp wirde boo xam ne jëloon nga ko bàyyil bépp sëriñ boo xam ne jàppoon nga ko tey man maay si sëriñ foofu nag lañ toll bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam jox na ko wirde wi ci nim ko ni ko sëriñ bi waxee ci ay maratib yuñ xam mooy jox na ko istighfar ak salatul fatihi 1196 ba ci boppu siècle bi à 2 ans 1200 al hijriya ci la ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam soo ko mootalil wirde wi bi kalimatil haylalati hakada waqafna al-fatiha كنا نريد أن نختصر فقط. الحمد لله. أنت dañu bëggoon a résumé rek wante daanaka guddal nañ tabarakallah. On a voulu résumer ce qu'on a dit hier. Mon ami Mohamed a ajouté beaucoup de choses. Bon, parce qu'il y en a qui n'étaient pas présents. Allah Ghalib, chacun a ses excuses. Maintenant, on n'a pas beaucoup de temps. Un point très important, c'est tout. C'est-à-dire, je vais parler de. Après le Fath al-Akbar, Sidi Ahmed Tijani, il est resté 17 ans à Sidi Abi Sam'oun. Sidi Abi Sam'oun, entre parenthèses, c'était un wali
avant Sidi Ahmed Tijani. Il s'appelle Sidi Abi Samouan. Donc Sidi Abi Samouan, ce petit village, il a vu beaucoup de gnossis qui sont venus et qui sont nés à Sidi Abi Samouan. Pourquoi après le Fath, on se pose la question, pourquoi Sidi Ahmed Tijani après le Fath, il est parti à Fès? Vous savez que pendant cette période, en 1196, l'Algérie était sous domination turque. Alors, Sidi Ahmed Tijani, dans ses prêches, il ne cessait de critiquer ces Turcs dans deux points très importants. Premièrement, il disait que les Turcs n'appliquaient pas la charia islamia dans leur juridiction, dans les lois qu'ils faisaient. Deuxièmement, le deuxième point qui est très très important, c'est-à-dire il forçait les gens à des impôts inexistants. Il venait dans un village, il forçait les gens à donner un impôt qui n'a rien à voir avec la charia islamique et qui n'a jamais été dit par un savant islamique. Si tu ne donnes pas, on prend ton cheval, on prend tes vaches, on prend tes... Et vous savez, en 1700, il y avait, comme je disais hier, la famine, la peste. Donc, il ne cessait de critiquer ce système turc. Alors, on est venu à près de 6 000 hommes, 6 000 Turcs sont venus à Ain Madi, ils ont chassé Sidi Ahmed Tijani d'Ain Madi. Sidi Ahmed Tijani, il n'a jamais pensé quitter Si vous avez Ain un Madi. point pour couper, parce que là, il y a des gens qui vont aller au travail. Vous pouvez- Bon, donc on va s'arrêter dans ce point, Inch'Allah. Prions Dieu que nous donne la santé et la vie. Demain, si vous voulez, on va terminer cela. Assalamu alaikum. janngo so Allah jaɓi enen fof to juma to mo waɗ conférence kadi min mbaɗa jogii hay vidéo uji ɗumen jaltinto inchallah haji ko gurdam ceerno tan o haɓe kaala to anani ɗum a nanti jafoɗon ɗum enen fof en nani ɗum kono ko ɓeydan tan ko ene moƴƴi par ce que khalife meɗen so wi en deƴƴi tan ko pour netade tan jafoɗon noon jafoɗon min feewi Allah noon jogii fof yàlla yurma e yaafo kon comme amuñu waxtu xam naa ne def naa ne ñëpp dégg nañu li mu wax sinon on aurait dinañ mën a traduire li nga xam ne moom la wax wante comme temps bi dafa gàtt dem ci en résumé rek en 1 minute rek mooy di ne bi nga xamee ne lii xew na te li xew mu ngi bu ñuy tudd Abu Samhoun ñu xam ne Abu Samhoun nitu yàlla la ko mag koo xam ne moom la ñu dippee dëkk boobu ñuy wax Qaryata Abi Samhoun di nitu yàlla bu mag moo nekkoon foofu mu ne tamit Cheikh Tidiane radiyallahu anhu toog na foofu lu mat fukki at ak juróom-ñaar ba bi nga xamee ne ci la attraque yi ñëw di ko créer ay problème ba ni muy gàddaayee di dem Fass waaye ni ko noonu fi mu nga xam ne foofu la gisanteeg Yonent bi du ko bàyyi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag li xew mooy attraque yi Cheikh Tidiane dafa daan def ay xutba di leen critiquer benn ci ne doxaluñu charia ñaareel bi ñu ngi laaj nit ñi ay impôts yoo xam ne teguñu ko ci benn fiqh islami teguñu ko lu dul ci seeni bànneex bopp mu ne xam ngeen ne lu mat juróom-benni junney turc la ñu indi woon Ain Madi pour ñu génnee ko 6000 turc yooyu ba nga xamee ne loolu la commencé woon di développé ñi nga xam ne noonu la génnee Ain Madi dem ci yeneen dëkk ba ni nga xam ne noonu lay génnee Algérie ci boppam dem Fass ci Moulay Souleymane xam naa incha allah walil xadiisi baqiyatum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.